xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee mbokk yi na ngeen def sant bu baax bàyyi nga am jàmm ça va alhamdulilah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen baalu àq di la baal àq di wax ni yàlla ñu ko yàlla may ñu koy fekke amiin te di ko tal amiin waaye mbokk yi tuuti rek di fàttali li fi dajale askan wi ak bërëb bii ñu dajoo mooy fan mu nekk bërëb boo xam ne kii ko moom fii ci doomi réew mi muy Mouhamed Samb Mouhamed Samb nag bu ñu koy wax doomu Yoff la fii ci Mbengeen bërëb bi nag mi ngi tudd Alpha et Omega mu nekk restaurant bu mag liñ naan mujjee ñëw ëppi ndongo waaye moom mujjee ñëw ëppi soppe waaye Alpha et Omega li ko jur mooy Ija Bazar bu nu koy wax nag xanaa du maa ngi commencé dégg français nag. nasaraan si waaw fi mu toll nii moom. waaw du mën a ñàkk macha allah moom. waaw léegi moo ko jur ndax lépp luy bagage yuy jóge États-Unis mu nekkoon lu metti lool nit ñi di ko am ci anam yu metti léegi da ko indi fii. ci Sénégal. léegi ci suuf. moo waral bërëb bi nga mën a yëg ci kaw. nga mën a yëg ci kaw restaurant baa ngi nii. waaye boo nekkee ci suuf. Ija Bazar mi ngi fi. waaye Alpha et Omega. mooy ci kaw ak ci suuf. waaw ndax bi may doog a ñëw ci suuf laa la fekk. mi ngi noonu. xaw ma woon ne bërëb bi am na ci kaw. am na ci kaw. ah kii war nañ kaa gën a fësal ci réew mi ñu ñeen yëkk. ran ah kay. ba pare beneen bi mooy. day def GP États-Unis. ah sañul loolu. ah kañ. moo la koy andil. lépp loo xamante ne nii. ay jumtukaay lañ. mu war a jóge fii ci sunum réew. waaw war a dem fële ci États-Unis. da nga ko koy jox mu yóbbale ko ci anam bu set sell te jub. dañ kaa yar mooy maga ka yar xam nga loolu boo ko waxee damay fàttali jamonoy mbege. bi ñuy nekk gune ak mbege nga daan yor daw yónni suba ngoon. xam naa nag loolu ëlbatiku. waaw ba ma juumul da daan dawal mbege. mu ngoog ah kay da daan dawal mbege. loolu dawal mbege doo nga xaman. sama xarit la nit ku baax la. muy maam laan dëkk ba diwaanu Thiaroye. waaye it di leen fàttali ne leen lépp lu nekk États-Unis te war a ñëw Sénégal soo ko joxee Mouhamed Samb da nga siy jot si kattanu suñu borom. ci li ñu wax sax am na lu ñuy wax académie yéen sportif yi xale yi. war ngeen ko xam. ah muy académie foot yaa salaam. académie foot. yaa salaam yaa salaam. moo ko moom. kon dinaa fa andi sama doom ji ndaw ji Mouhamed. waaw jar na ma ñëw parce que football fi mu toll nii. waaw ku am doom. waaw del damba tànk yi. waaw mu kay. foofu la réew mi toll. mi ngi noonu. doom dañuy yaay jëf mbërëm football am na fi. mi ngi noonu. waaw daa mel ni Mouhamed. maa ngi koy gàttal. te di wax ni yal na ko yàlla defal jàmm. yal na ko yàlla defal wér. amiin defal ko famille bépp. waaye yal nañu yàlla may korite jàmm. amiin ah lu mën woon a ñàkk la rek. weer laa fi def liggéey fi liggéey bu mucc ayib. lii nag suñu koy def mooy nag di feete nag suñu weer fii. ci Alpha et Omega. waaye nag di gërëm kii nga xamante ne tey. moom lañ fi teg. jaadu na muy monsieur Ndoye. Mouhamed teg ko fi. képp kuy fayoo ko fii moom moo la koy jox. ku nekk ci ak njub. ak lu ñu la war a yedde. moom la waaye nag tunga ne du taxaw ñi natt ci taala. bismillah monsieur Ndoye.
ndeysaan. waaw jërëjëf Baye Xaali di la jaajëfal bu baax di nuyu d'abord ñi nga xamante ne ñoo fi toog ñëpp di leen jox seen wàccuwaay mais rawatina kilifa gii nga xamante ni mooy maam moom de xam naa ni kenn dootu ko présenté ci àddina bi déedéet ndax ñëpp ràññee nañu ko ci Sénégal ak bitim réew ci ni mu mel ci diine yi seen alimaamu ni mu koy fësalee woote bi ak ni muy def ci jaam ñi léeg-léeg sax ñu bindal nit ay ordonnance du am lu mu ko jëndee mu koy seetaan di reetaan dem ak wér ak sa xarit bii nga xam te mooy Baytiir di leen jaajëfal bu baax mu ngi noonu ndax Baye Xaali defe naa biñ ko fi andi sax di ko jël ci wàllum gardiennage ne woon nañ ne mënu ko ndax mag la waaye réccuñu luñ ko jëlee ndax weer wi mu fi def ak ñun kenn sàccu fi kenn fenn fi kenn jëlu fi yëf yi jàmbur kenn defu fi luy ak njubadi yàlla da koy def fépp fu ab sëriñ ne ci àddina woo na la nga koy aar di aaraale bërëb bii te loolu dañ ko si lu ñu yëgul ndëkk waaye dañ ko si ñaanal bu baax di ko si sant aussi damay wax nag ci turu ki nga xamante ne mooy Mouhamed Samb di DG bi jël ma teg ma fi ndëkk tegu ma fi ndax damaa ëpp xam-xam waaye daf ma fee teg ndax loo gis am na njiit ndax moom jotam may ko mu nekk fi lu bëri fi mu toll gis nañ ne événement buy bëgg a jot ay bagage day jóge fii lu bëri di dem ci ñi nga xamante ne du ñu mën a ñëw Korité ci événement yooyu la nekk moo waral sax fekkewul jotaay bi mais amoon na yeneen waaye nag nee na ma mu ngi remercier employé yi yëpp ndax vraiment gis nañu ne bu mu commencé liggéey ak ñoom ak Baye Xaali mi nga xam ne dafa ñëw ci bërëb bi fu ne la ko nit di woowee di ko sant di ko gërëm rawatina ku ci mel ni seen moom mi nga xamante ne étudiant la woon sax waaye ba balee tàkkee lacrymogène yi jàppal Baye waaw ci la fi ñëw moo yey ci la fi ñëw moo yey ndax gis naa ko léegi daa jox na ma loolu waaw waaw ni mu def léegi loolu la ma jox ndeysaan oh ki ka baraaye la nii wër ba léegi gis na ko mu ngi noonu yàlla baax na ci la fi ñëw ak ki nga xamante ne muy chef cuisine bu mag di Saka waaw moom ndeysaan waaw mën a togg lool ba di day metti déedéet ay lonet la yàlla baax moom lay gore ndawal lii moom lay jaay moom lay gab lu xam déedéet moom lay jaay mu ngi moom noonu lay jaay mi ngi noonu voilà mais nee na ma mu ngi sant bu baax employé ndax fu ko nit di wooyee di ko sant di ko gërëm ak ci liggéey bi fiy dox du moom mais jëmm yii la employé ba pare ñu nangu lool ndax donc bu ne waxee naa ak ñoom coono yu ne teg naa leen ko surtout sama Baye Xaali ñu nangu xam ne fii la ñuy liggéey seen wërsëg fii la ne waaye def nañu ko seen yëfi bopp ba tey yàlla dogal mu mel ni mu mel ndax restaurant bi biñ ko ubbeeg léegi yàggul mais ni ko nit ñi bëggee kenn xamul lu mu mel ndax Alpha et Oméga ñu jëlaat ko defaat Uja Bazar Shop mu nekk ci biir restaurant bi ne si suuf ñu jël salle bu mel nii def ko nii gis ngeen tey salle am na solo loolu yëpp bu demee ba tollu fi GP bi doon ñëw rek nekk taaw doon seen mag mu ngi noonu yàlla baax na ayca mi ngi noonu di si ñaanal ñëpp daal di la si sant bu baax a baax defe naa lépp lu mu warloon teg employé def na ko ci wàllum salaire ba nee na ma nag bu ñibbisee incha allah rabbi dina leen invité fii nii yéen ñëpp kon nag loolu yaakaar naa ni ñu ngi gërëmaat ñi fi nekk ñëpp waaye nag princesse noire a ngi nii dëgg la neex a àndal guddi waaw man octobre man décembre waaye nag bàyyiwul février yaa xam nga sa jël sa ni nga mel waaw yaa mu ngi bëgg a yàgg ci yow ndax boobu léegi gis naa la waaw mu bët bi te doo xool si moom ni nga mel yaa raw garab yow da ngaa jëng arrêté sa lii kon mi ngi noonu gërëmaat nañu ñëpp ku ci man ni nag kële muy sugu ak ki nga xamante ne ndeysaan sama xulóowaale la waaye nit ku baax la waaw ak bas mi nga xamante ne moom it taalibi Seydina Limaamu la ànd ak xaritam bi nga xam ne moom mooy wili taalibi sëñ Babacar Si bi Babacar jërëjëf alias Saka waaw kay jërëjëf waaw académie dina wadd ma ni nañu la mi frasa non Papa Xaali na indi servi bi Saka indil kii bi kontaan nan waaw kontaan nan ayca waaye nag noonu waaw dem te rambalunu waaw liñ rambaloon ci suuf waaw ndax loolu ñu rambaloon ci suuf waaw dama ne woon bu mu ñëwee dinañ dajale ñi ne ci bërëb bi waaw ñu andil leen li nga xam ne mooy démb loolu dafa am solo mi ngi noonu waaw léegi dama leen di may rek yeddaake waaw bu ko defee bu nay xam démb waaw li amoon ci réew mi waaw yeddaake fëru yeddaake ndeysaan su ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe
waaw mayendoo di la waxtaane doo fa ñaay faryadaake wayo yadaake ndeysaan birimaak may sa kenn du joor yaa moom gal lage la ilaha illallah mayendoo di la waxtaane doo fa ñaay biram xare biram naar sa jalo waale ak sa malika ndak paar doom liggéey nde njaay lu ko bëtam may fitam du ko xañ ndax doole jaa bari lool ndeysaan ku jaar ci taatu garab bu di xam li meññ danga fa jaar ba cëg ku la jàngal xaali mag ñee la jàngal waaye yaa jàngal ndaw ñi buy gu daar gaa ngi ku bu dee ci yow la ñuy jàngee laay ngay daw daake ndeysaan birimaak may sa kenn du joor yaa moom jàll gee faryadaake mayendoo di la waxtaane doo fa ñaare bés bi sama bés la beesal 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 Aminata Ngay Faal ngay faal xaaji waalo waalo ey ngay jaay beneen gaatit sawdata faryadaake suma yendoo di la waxtaane doo fa ñaame ngay faal waalo jaay ni gër kanaara koy Laa ilaaha illallaah faryadaake suma yendoo di la waxtaane doo fa ñaame am ganu lawbe lawbe am ganu lawbe lawbe am ganu lawbe lawbe lii xeet budul gëre bongala faryadaake suma yendoo di la waxtaane doo fa ñaame bés bi sama bés la beesal bés bi sama bés la beesal Fatou sama soxna Zaba. Fatou sama soxna Zaba. ey ku fi jàpp beneen noir saw nu waare faryadaake nga waaw mayendoo di la waxtaane doo fa ñaare way jang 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 aywa way jang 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 way jang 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 way jang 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 waay déet waay way jang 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 aw tangay la way jang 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 way jang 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 ku fi yoore beneen dara sama dara dara jangi ma waytol yow mi xanaa xamoo ne sama xarit nga ndeysaan bi ma la xoolee léegi nga commencé changer couleur laa xam ne xaalis mi ma xamoon doxaale nii may jàkkaar loolu xanaa xamoon ne ma yennoo yi la waxtaan doo fa ñaaw waaw danga sonn bàlle mu li ngay lekk dara ji nga summi la li ngay lekk dara ji nga summi xiifoo dara ji la lii bu nga delati ku ñëw lii kan moo ñëw lii boy laay tàpp bi may tàpp boy tàpp na de ay ta fere jël ngeen def ci Alpha Omega lay xewee waaw